أحب النبي جميع البرايا متبع حبيبه ليسيا ولا لي من ينسيب نسيبه في فؤاد امرئ أحب نبيا لا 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 ولا لي من ينسيب في فؤاد امرئ أحب نبيا ولا لي من ينسيب نسيبه أحب نبيا لا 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 ولا لي من ينسيب في فؤاد امرئ أحب نبيا مصطفى الله من جميع البرايا يا بجيبا الجنة مصطفى الله من جميع البرايا محمد الأمين الذي بجيبا الجنة مصطفى الله من جميع البرايا الذي بجيبا الجنة مصطفى الله من جميع البرايا سيدنا محمد الذي بجيبا الجنة مصطفى الله من جميع البرايا الذي بجيبا الجنة مصطفى الله من جميع البرايا نور عيسى الذي بجيبا الجنة ndeysaan yii nii raam na ak ma ko gën a dégg de raam na lool yii nii mas naay def tàkkusaan am benn maire bu dëkk suñu ginnaaw nee ma baa sa jàngkat yooyu ñoo koy jàng ma ne ko waaw mun kon dinaa ñëw ma ne ko lu tax mu ne ndax ñoom dañuy way bu dugg ci sa xol da laa ñu fecc wallahi waaye ku bindi bi mooy Abu Bakr ni Saddiq moo ko bind dafa dox ci mbeddu Màkka ba si yàgg ñu ne ko Babacar Saddiq mii de Hindu mii ak Mayin la gën a bëgg ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ji di daw ba toq ci nopp Abu Bakr ni Saddiq boolew cay wax ca fulla ja dafa jàpp ñaari seen loxo ñëw teg leen ba ca kanam Yonent bi mu ñu leen Hindi mii ak Mayin amuñu ci man nasiib cër amuñu ko ci man nekk na ci sama xol fii fa addina yi aqabba nabi sama xol sama lool ne xol wi keneen neew ci kudul Yonent ci Muhammad kuy kooku Mustafa laahi min jamiil baraaya min kulli wasfin hamidin haaza aafa ala taf diin rajaul baraaya من كل وصف حميد حال على كفما دين رجاء البرايا يوم سيد الحليم مالك من كل وصف حميد حال على تفديد رجاء البرايا يوم
لا يماثل من تودع وخشوع القلب ولا غتب وهذا ما لكن يمثل يا محمد وشك من سغب أخشعه وطوى تحت القجارة كشقا مطرح الأدب وهذا ما لكن يمثل وواقف لديه عند قده من نقطة العلم أو من شكلة الحكم من كل وصف حميد هذا أفعل التاف هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال ذي الكرم من كل وصف حميد هذا أفعل التاف وهذا لكن لا يماثل من تودع وخشوع القلب والغتب وهذا ماذا لكن لا يمثل حكمك سيدنا محمد سيدي والي مطملو وهذا ما هذا لكن لا يماثل منه وهذا ماذا لكن يماثل من جنة أنا كسبت يوم محمد تمام شر هادي مالك وهذا لكنا ما هذا لم لك كم يوم محمد لك لم لك وهذا ماذا لكن حكمك سيدنا محمد دما تي waxna la hada ma hada la bula am nga sidi haj malik ku doy war sidi haj malik wasal kamalan wa ilman musriyan faqirin hadiyan lil jahli ibn usman sidi hadi dafa jakk sidi haj malik nan ko ahzabtu zahri ilayka dahri muqtabidan wala ubali biman ulika ibn usman jàggul seen Hadj Malick nekk man daal Maodo li nit ñi di wax ci yow lenn rek laa ci mën a gëm mooy gannaaw bi ma la ne jàq gëstoo ba bëgg kenn di jaax ci moom wala ubaali bi man ulika lu dul doomu man Ousmane wallahi maan ko axsantu fi diini wa dunya muamalatan fallahu yujzika bil ihsana wallahi ne ko yow daal Seydi Hadj Malick yaa rafet li nga jëf axsantu fi diin wa dunya yow daal Seydi Hadj Malick rafetal nga ci diine waaye ci àddina waaye muamala ba rafet na jëflante ba rafet man daal tuuti naa ci ñaanal la waaye yal na la yàlla wuutal ci ñun fayal ñu la Seydi Hadj Malick warsal imama min al imami bi kulli ma si ndaabaka nee na ko ma dahru jaada bi malikin wa ka malikin ka dahru marra bil malikin lil maliki warsal imama من الإمام بكل ما أمر الإمام من الإمام الأصدقي سيدي حاج مالك ne yàlla fayal ñu ko moom baal bi mu ñëwee atel ko wa diinu yashku wa huwa muxtarib suñu xaar yi nee na bi Seydi Hadji Malick ñëwee ci àddina fa qumtu mujtahidan fi zaak munfaridan wallahu mustahjidan wallahu ihsana moom baal nee na bi Seydi Hadji Malick ñëwee dafa fekk ay nitu yàlla waa ñu nekk lawbe maanaam yor seen xam-xam wékku ci seen miñ wi jëm moom ca yettkat ba fa qumtu Seydi Hadji Malick jóge nekk mu jaddit fa qumtu mujtahida nekk jóge nekk mu jaddit di liggéeyal diine ca saasa mu nekk jàmbaar wax la ni li mu làq moom yonent Muhammad Seydi Hadji Malick wax nañu xam def la ni wa xaasa ma xaasa laakin laa yumasalu min te wax na ko am na lu mu ca wax am na lu mu ca wax de wa xaasa ma xaasa laakin laa yumasalu min làq na moom Seydina Muhammad la mu làq ci ay xeetu ngëneel moom daal la wax ni léegi Mouhamadul Bachir nee na moom yonent Muhammad moom dongu keetu rek kunnum la nu yaakaar ëllëg yawmal qiyaama mu taxawara mu jaam ñi lu mu làq la xam nga Mouhamadul Bachir dafa mën tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ka zahru fii tarifin wal bahru fii karami wal badru fii sharafin wa dëhru fii himami ñeenti baat yooyu doy na ci ñu mën a xam kan mooy Yonent Yàlla Muhammad li dëkk ba ñëw ci waxaa dama xaar moom rek laay fi delloo kàddu gi say dem ndax waxtu wi ngi waaw fii daasan ka zahru fii tarafin Mouhamadou Bachir nee na
tënk loxoy Seydina Muhammad dafa nooy bëgg a nooy fleur bu bees tàq ci suba teel nee na tënkam ya nooy na noona waaw que zaharu fii tara waaye nee na wal baxru fii karamin neen daa mel ni géej ci teddange ci teraanga ceeb bu neex boo togg muy ceeb bu jën am na jaleñ baa mu am jënu baa mu am jënu ton baa mu am jënu bër baa mu am jën bu baax bu weex boo teg ci kaw bu su man njaay buñ ko daggalee ci jën bu mag ba mu mën a ñoppatu ci yow booy ba mën ka booy def ceeb ba lekk kon géej amee na noonu teraanga Mouhamadou Bachir ne yamu fa de waaye wal badru fii sharifin daa mel ni weer ci teddange xoolal bu guddi jotee électricité bi nekk ca yàlla mooy weer wi day leeral këwndu gi te amul foo koy branché allahu nuuru samaawaati wal ard masala nuurihi kamiskaatin fiiha misbaaxu lil misbaax fi zujaajatin zujaaj ka annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiya wala garbiya yakadu zaytuha yudiu walaw lam tamsashu naarun nuurun ala nuur yahdi llaahu nuur man yasha te xam nga mooy lan nuur daxabta bihil alwaahu xaajibatan anil xaqiqati kullal xalqi allahu nuurun mubidul ata nuurun bi naari irshadi abadi jami an rabbi allah yetti nuurun yooyu moom la Seydi Hadj Malick indil ñu aay boobu daal ñu tagaan ñu ko tasal nag moo tax wal badru fii sharafin dafa mel ni weer ci teddange ci lumière bi mu ñuy jox branchement ba ña ngi ko branché ca branchement wu Seydina Muhammad alayhi salaam waaye nu mu ko jeexale dafa mel ni jamono ci yitte wa dahru fii himam wallahi moo tax Seydi Hadj Malick bi mu bindee xilaas di ko jox mag ñi mu maaseel jamono dafay wër ba ci Sëriñ Fàllu ñii ne nun ya la ñii ne xilaas la ne mu yëngal bopp ba ne sama nijaay ji ba doon am na lu ñuy nëbb ci yoon ci Muhammad wax ñu ko wax na lépp yéen ci Muhammad Baye Ablaye Thiaw maa daan wax naan góor gi dafa grammaire waaw ne Seydi Malick dafa mën grammaire moo tax xilaas Seydi Demba da nga ci jàng naxu jàng ci sarfu jàng ci luxa jàng ci fiq jàng ci tawxid jàng ci siira moom ci xilaas yépp mën nga ko cee jàng te doo génn xilaas jàng ci médecine moom xilaas moo tax bii téere bi di wër ba tegu ci loxol moom Xalifa Ñas moom Xalifa Ñas day liir moom Xalifa Ñas moo ne Seydi Hadj Malick ninal maraama wa ninal xaasi alxaaji min yummi mayl xaasi cheikh Seydi El Hadji Malick yowaale day daw yun fikri yu fasuman xat naama fii loodo aw si loo jëlin baaji moom Xalifa Ñas nee na Seydi Hadj Malick ba daan jàng alquran baa muy noddu neen ñun ñu dëkkee Daaru Salaam 6 wala ñu nekkee quartier Alioune Diallo maa ngi bëgg fàttali ko sama dëkk bi nag nee na wala ñu dëkkee woon ci côté M3 ba dañuy dégg baax ba te ñu ko amul woon comme yii tey waaye nee na xat naa ma fii loolu aw sindoodi ba ca baaji dañuy dégg kàddu si dax mel bu neex maa ngi daaneel wa dëhru fii himan yonent Muhammad bëgg ko rek fajëb maanaam bëgg yonent Muhammad mucc la fi dunya wal axira maninun yawma zoo ismin maninun manunun ghayra zoo ushbin maninun bëgg ko ومصباح منير ومصباح منير جواد المصطفى عين العيون الأسماء بماذا ودمت في ركوني بموضع ينادي
فلا أبر ناسس سامي لخير رسل ختمان كتب مدينة منورة دفر فن ومولد ولي سلف وخير رسول اسمه أحمد نبي أجره أمجد خليل خلقه أصلت من القلب لاقي قرآن كتب مدينة منورة دفر فن ومولده به سلف وخير نبي كجان ممينا نبي كجان ممينا نبي كجان ممينا نبي كجان ممينا مولا مولا نبي تلال دكنو نتوبنا ونكار فلو مولده به سلف وخير فيه إنجاء السجون على سرر ملوك لها جفون وفرز ناس الفيل أتي طيور كذا ورسل من يكون رضا الحكيم قد نادى جهارا توسد حليمتنا بدوني بل إله على أبينا دون سايا بطلوني وإحياء لإيسى عليا نار كوني وبمرتاد بشيرا ينجى من قرون هذا سبيل كتاب سبعين ينجو من سجون ينجى من قرون زين بطلون وإحياء لعيسى ناب كل البرايا البراق إلى سماء ودن له ملائك خيرين وفي الإسلام مولا فختم خير دين علينا الحمد حمدا الرحيم نام حفا كل دين ونذكره دواما علم له بديني كان قبل القوم نوح كوكيك النبي كان قبل القوم نوح مدينة دارك النبي كان قبل القوم نوح مدينة دارك النبي كان قبل القوم نوح مدينة أجاك النبي كان حمل كون مدينة أجاك النبي كان حمل كون نورا والله نبي كان قبل الكون نورا فلا رجال القاد إلهي يا إلهي يا إلهي إلهي توبة القبل tabarakallahu wali 2 minutes rek ñu taxaw ñu namal di ko 2 minutes rek ci jàmm inshallah taala amna ñaari ay minutes ñu bégal waa Info Line tabarakallah waaye bégal waa Kër Baye Omar wallahi bégal waa Kër Mam Socé Ndiaye waaye bégal mboolem fu sopp Mam Socé Ndiaye tabarakallah رسول الحميد الحامد ومحمد نبي سما فوق سماكي شيخ الحاجي محمد منصور ابن الشيخ سيد الحاج مالك moo jàkkaarloo ak yonent Yàlla Muhammad te yaayam la ne ko rasulun hamidun hamidun
wa Muhammadu nii ay tur la ya nga xam ne keneen amul tur yonent Yàlla Muhammad mu ne moom nag kawe moom yonent Yàlla Muhammad ni biddewu sama kay ni kawe kawe na moom yonent Yàlla Muhammad رسول حميد خابد ومحمد نبي سما فوق سماكين ساميا dem ci déggee ni kuy mën a kawe doo kawe ba gën a kawe yonent Yàlla Muhammad ndax moom sax moo gën a kawe biddewu sama kay ni yama moom su di wax ca bayit booba ku bëgg Seydina Muhammad leen ni ñu màggal ko huwa dawatul may usna baaxul la ñu def duray bi yuzallu dina lay jox bidli jaroo ci këram gi yamunnu dina lay jox bila dina manni lay ñaax wa yanfil bëgg yonent Yàlla Muhammad wa yanfil maasiya jàppal boo bëggee yonent Yàlla Muhammad ci bëggeel gu wér bu amul benn ngistal doo mooy yàlla wal mutamajjal mooy puukare gi wa fakhrab jëgoo ni koy bëgg te bëggoo yonent Yàlla Muhammad sa ci fee des na booy way te wayoo yonent Yàlla Muhammad yow miy way ak ka ngay way ak ña ngay way ñoom ñëpp ñoo bokk nul ca yàlla wal mutamajjal wa fakhran wa sudadan xoolal lii di puukaru ak lii di tedd nge ak lii di mag yàlla nga ko jaglele yonent Yàlla Muhammad wal murtaja yawma yasiru nawasiya yawmal qiyaam buñ fa yeggee boo yaakaaree yonent Yàlla Aadama ba dem ci moom mu daw la ne boppam la yaakaar boo yaakaaree yonent Yàlla Muusaa dem ci moom mu ne la boppam la soxla nga yaakaaree yonent Yàlla Iisaa ñëw ci moom mu ne la taluma la nga dem ci Ibrahim ñëw ci moom mu ne la taluma la kenn ku ci nekk dañit naa ba xul kullul baraaya kenn ku ci nekk ci yonent yi am na loo def ba Sëñ Haaj Maalik di lu ko limal ci bihi Maodo moo ni Maodo bàyyi ñun bi daay bit naa ba te dafa wax xul kullul baraaya ne léegi yonent Yàlla Muhammad mooy bool bu mag gi boo ko jëppee doo lekk te li nga bëgg lekk kon nag uniloo bil mubiin ne daal yow yonent Yàlla Muhammad ëllëg yawmal qiyaama huwal murtajaa yawman yashiibu nawaasiya ëllëg bisu tiit ba koo yaakaar ku dul yonent Yàlla Muhammad ka nga yaakaar yàq moom yéen anu tëmb Seydina Muhammad benn bayit ñu tàggoo jotaay bi xaaza ma xaaza وهذا ما لكن الماثل Sëriñ Haaji Malick nee na yonent Yàlla Muhammad làkk na la mu làkk ci ay xeetu mbindeef ci ay xeetu kawteef yoo xam ni dee fa la wax تواضع وخشوع القلب والرقم maam Cheikh Haaji Mansour keroog ba mu yëpp Cheikh Haaji Abdou daf ko ne wal sabru wal afu wal ixsaanu min chiyamin ne ko yii turji ilaaha wajli xayraat tawrika sama Sëriñ Haaji Malick nee na yii nii moo dimbali yonent Yàlla Muhammad tawaduin mooy xol ba ragal yàlla ba xojul xal wala waxin même ku mën a tooxlu tawaduin ku mën a tooxlu ci yàlla waaye xojul xalbi ak xol ba ragal yàlla wala ratami ak kersa من كل وصف الحميد ndax waxul min kulli samimin mboolem xeetu cër ibadat yu yàlla gërëm Sëñ Haaji Malick nee na yonent Yàlla Muhammad jël na yéen ca gën bu dee mbaax moo la gën a baax bu dee tabe moo la gën a tabe bu dee yëwen moo la gën a yëwen bu dee kersa moo la këppale bu dee taar moom la yonent Yàlla Muhammad moo la këppale moo tax sa maam Cheikh Haaji Malick nee na min kulli wasfin hamidin mboolem ibadat cër yoo xam ni wala mboolem xeetu jaamu yàlla yi yàlla gërëm Cheikh Seydi Haaji Malick nee na yonent Yàlla Muhammad jël na ca gën هذا أفعل تف moom daal yonent Yàlla Muhammad xaada làkk na gënee ni دين الرجاء البرايا يوم مستحمي مولو rajaul baraya jërëjëf Seydou Waly tabarakallah rajaul baraya wallahi rajaul baraya maanaam da ngay wax ni yonent Yàlla Muhammad amul ku koy féete kaw déedéet moom daal mooy rajaul baraya wa miftaaxun wa misbaaxun munirun jawaadul Mustafa assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh tabarakallahu ya ustaz masha Allah taala tabarakallahu yal na yàlla barkeel ko masha Allah taala doyluñ ci yonent bi tabarakallahu ndax li nga wax géej la ndax ki nga doon waxtaane moom moo toll noonu ku waali tuq rek feneen day daal di génnaat tabarakallahu masha Allah taala yal na yàlla gën a barkeel xam-xam bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam masha Allah taala waxoon naa leen ne tey moom
fii dafay wàcc ba zéro ndax gars yi ma ko séqal ñoom ñoo tax oustaz Pape Modou tabaarakallaahu Serigne Ousmane tamit fi mu génn tamit macha allahu taala yal na yàlla gën a dolli yal na gën a barkeel tabaarakallaahu oustaz xam naa ne sax bëggoon nañoo dugg ci kenn tamit ndax lépp rek ci yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam nga indi ci tuuti bayit ndax moom it tabaarakallaahu bu ñu demee ba gën koo wartoon gën du sa morom sa sang la muy Maulana Cheikh Ibrahima Ndiaye nga xamante ne moom it tàgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci ay bayit yoo xamante ne tabaarakallaahu ndax ci benn tënk bu gàtt rek nga xamante ne dem na ba naan sax bu ñëpp demee ba wax ci yonent bi lañ leen wax ويا عجبا waaw mi ngi noonu والله من مال الغزالي إن كان jaamilu جامع aqli بلو فكر waaw bi bayti أو بيت waaw أو salaatin صلاة min al أو muxtaari مدق من المختار mi ngi noonu dafa ni sama sang boobu ndeysaan ah Cheikh Ibrahim Ndiaye mhm bëgg ko ba niroog moom mhm wale laa doon nirool waaye léegi bañ naa waaw njëkk bi may nekk boy waaw xanaa si kër gën a gudd bëgg ko ba niroog moom ah fu may dem te dégguma Ndiaye dë moom lu mu mën a dégg baax na waaye doo moom a gën a boobu gën de dafa wax ni waaw dafa def yëfi kilifa mhm dafa def yëfi kilifa bu ñëwee Ousmane Ndiaye kilifa la te bu ñëwee ci këram Ousmane Ndiaye mënul yilif kenn ci këram kilifteefam des na mhm waaw dafa def jëfinu kilifa dafa xam ne fa yaa ajaban mhm woo naa kéemtaan ak yéemu ñeel boppam nag de mhm fa yaa ajaban woo naa yéemu gu ma yéemu waloo mën ak gàcce waloo mën maa la xasaay mhm woo naa gàcce ak kersa mhm ak suufeew mhm yëpp jëlal yób boole ko ci ak lan bu fekkee ni dem na inkaana jaam jël aql fekkee ni dem na ba sama xel mi way mel ni soow mu way nga xam ne boo ko yëngulul du yëngu nee na kon nag waar sama bopp maanaam yedd sama bopp waar na ma kon nag comme sama xel mi wayagul li njëkk ñu may yedd man Ibrahim Xalilullahi Ndiaye mu yaa faama Maam Alxaaji Soose radiyallahu anhu kon ma yedd sama bopp ñu ne ko noo koy defee mu ne kon ma fenti way ci ay salaat ci ay matxa ci ay bayit jëme ci ki nga xam ne ni lil muxtaar dem ki nga xam ne yàllaa ko tànn jiital ko wallahi xanaa bu ci amee boobu ndax tabarakallah temps bi doy na wax na ci lu bari nag waaw wax na ci lu yaatu wax na ci rañaan gi ci xasida boobu wax na ci rañaan gi wax na ci juddu gi wax na ci gën gi mu gënoon yoon ca Muhammad wax na féete kaw gi ma leen féete kaw ñëpp incha allahu taala xam naa du ñàkk yeneen a jotaay daañu ko gën a yaatal waaye lépp rek li ci jub ci kër Baye Omar Ndiaye lañ koy doon waxee waaye lu ci dëng moom ca mën a waaw kon ñu ngi ciy jéggulu mbooleem dëng yi waaye di ñaan yàlla bu dee dëy dañ ma ciy yokkal 3 baax na bu dee dëy di ma laa waxee ma am dëy di waaye daal lépp fii moom laa ko jàngi ma damay wax ni nga baal moom maa ngi jël kàddu nga damay wax ni sama diini bu jagee ñaari kër la te ñaari kër yooyu benn kër la fii laa xamee mbaax tagg yoon ci Muhammad sallallahu alayhi waaye bu orientation jotee nag Cheikh Ibrahim moom orienté moo ma jëlee ci ba may nekk ndaw nekk kenn xamul di liggéey plâtrier mu jël ma nee ma kaay fii nga yokk sa njàng 2008 Ousmane Ndiaye mii fii maa ngi commencé ñëw 2004 boo ci génnee ci samay at yi ci des lu bari maa ngi fàttaliku kii waale bu yàggul maa ngi fàttaliku bu yàggul di ci waxtaan ak sama soxna maa ngi mosu ñoo dem benn gàmmu ànd ak Ousmane fu ñax Sibi yaa bi xam naa yéen a koy fàttaliku ca Sibi xotaan ca biir waaw naka kon togul mu ndox Sibi xotaan bi mooy tax ma loolu foofu ñu dem yaakaar naa boobu mooy seen première sortie ak Ousmane ak groupe bi bari na foo xam bari na fooy dem ba tey caatu Ousmane lañu ma wee caatu Ousmane dégg nga nag Ousmane am naa yeneen rek kon nekk toma caat waaye pour wane ne rek cofeel bi nga xam ne dox na sama diggante kër Maam Soose waaye rawatina yii kër di kër Baye Omar di yàlla taala anhu ak kër yaa faama ci sama sang boobu Cheikh Ibrahim yal na yàlla yokk wéram damay wax ni ñii ñaar daal moo tax mënuma ñàkk def lu bon wala boog mën maa def lu bon ndax ñoom su ma naree def lu safaanu su ma leen ci séddee cër rek bakku muy jëmm ju tedd gi Seydi Ousmane ak sama sang benn Cheikh Ibrahim sama yéene ci ñoom nag maa ngi ñaan yàlla mottilil ma incha allahu taala fekk deew ma rek ba yëkkati teraanga laaju ñu ma ko de ya xaaral ñu koy ci man
ay fekk jaw ba yëkkati teraanga yu dul compte di leen ko jox sama taalibe wéerugut. asalaamaaleykum. tabarakallahu oustaz si leeral yu am solo yooyu ndax dafa am loo xamante ne dafa am solo ndax boo ne Ousmane Ndiaye rek Ibrahima Ndiaye nga si teg ndax ñoom ñaar démb la woon ñun dañoo ñëwaat fekk liñ fi def mu rafet ñu ànd ak ñoom ci loolu noonu de tabarakallahu mu nekk loo xamante ne ñoom ñaar la woon us yëkkatee rek Serigne Ousmane fu mu yëkkatee rek tabarakallahu Ibrahima Ndiaye feelu ko fële moom it tabarakallahu ñu déggoo woon loolu tamit tabarakallahu kon tamit tey boo demee tamit ba Serigne Ousmane formé la ci wàllu wëy tabarakallahu ba mu demaat ba si biir Cheikh Ibrahima Ndiaye formé waat la ci wàllu firi kon ñaar yooyu yëpp benn la rek daanaka waaw ndax daanaka benn la rek loolu rek la ñuy mën a wax ñu ngi koy ñaanal tamit yàlla na yàlla guddal fanam moom it ndax ñu nit bu ñu demee ba mel ni ñu mel moom it moom moo tax ndax ñun ñoo bokk lépp tabarakallahu ñun maag yow Modou ñun ñoo bokk Ousmane Ndiaye mii ba pare delluwaat bokkaat Ibrahima Ndiaye ndax ñun ñëpp ñu ñoo bokk benn groupe bi li ñuy yëngu benn la kon tabarakallahu buñ ñaanalee seen Ousmane rek mel ni na ñaanal nañ tamit Cheikh Ibrahima Ndiaye ndax moom itam lépp tamit moom la tabarakallahu kon xam naa ne lii rek lañ leen indi loon tabarakallahu ci li nga xamante ne moom mooy guddi laylatul xadr bu ngeen ñu ko mayee nag tabarakallahu ñu am lu ñu jàllale wàlla lu tuuti ci Oustaz Pape Modou Cissokho tabarakallahu mu nekk benn liggéey bu màgg boo xamante ne tabarakallahu fan yi sumb na ko muy daaraam ju mag jooju noonu la tabarakallahu nekk fële ci Tivaouane Peulh tabarakallahu ñuy ñaan yàlla képp koo xamante ne rek am nga loo xamante ne mën nga ko dimbalee tabarakallahu après xam naa dina joxe numéro yi tabarakallahu ñu jàppale ko ci daaraam ju mag jooju muy daara Alaaji Abdoul Aziz Dabakh nga xamante ne moom moo ko sampal boppam moom moo ko yereel boppam moom moo yor taalibe yi dineen jàngal tabarakallahu kon loolu lu màgg la te lu baax moom lu baax la te yiw moom daanaka fépp lañ ko war a mën a wutee kon ko ubbi na buntu boobu itam ngir defar tamit place boppam këru boppam tabarakallahu yóbbu fa xale yi kon daanaka yiwa ngi noonu képp koo xamante ne tabarakallahu am nga loo ca mën a jàllale tabarakallahu après dina leen jox numéro yi tabarakallahu xeebuñu dara tabarakallahu ñu jàppale ko ngir jëmmi alxuraan waaye ngir jëmmi yàlla ngir jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg nañ bu baax a baax tabarakallahu Oustaz Pape Modou Cissokho Serigne Ousmane Ndiaye kontaan nañ bu baax a baax ci wayu tedd yi nga xamante ne moom nga ñu indil Serigne Waly Ndiaye tabarakallahu ci aw yi masha Allah Serigne Modou Ndiaye bëgg nañ bu baax Seydina Assane tabarakallahu kontaan nañ bu baax a baax masha Allah lu neex daal du doy Serigne Ousmane daal lu neex du doy dañ lay daal di jox kàddu bi ndax yaay xalifa bi tabarakallahu yàlla na yàlla guddal sa fan bàyyi la si suñu kanam tabarakallahu lépp loo sumb rek yàlla na ko yàlla yeggali ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu daal lay jox kàddu gi nga daal di tàggatoo bu dul tàggatoo alhamdulillahi rabbil alamin macha allah Oustaz Demba kontaan nañ bu baax ci émission bi nga ñu defal tey ji ànd seeg sa xarit yi sama faxaaw yi nga xam ne ñoom booboo ñu ngi leen di ziar bu baax ñu ci gis ñëpp kontaan ko boobu moom xam naa ko bu baax macha allah mu nekk ku baax nekk ku yaru yàlla dimbali ko ñu jàppale ko bu baax lii ngeen di def muy Infoline bi Infoline TV yàlla barkeel ko ngeen am ci télé bu mag comme nañuy télé yu mag yi ñu leen di déggee yàlla mën na ko yàlla na ko def ci barke yonent bi lépp loo gis góorgóorlu rek sëgg leen ci rek bu yàggee rek lu olof wax njëriñ feeñ kon yàlla defal leen jàmm bu baax a baax di nuyu tamit Oustaz Mouhamed Cissokho bi ci disponibilité bi macha allah waaw jógee fii ba Tivaouane Peulh nga xam ne sori na lool moom ma nga war defaat émission feneen waaye mu dagg lépp day wane ne kon li mu wóolare gi mu séq kër gi macha allah dëggu la ci moom waaw te wóolare dafa am solo képp ku koy doxal yàlla dina la doxal seen mbir kon ku dagg wóolare tamit yàlla dina la dagg kon Mouhamed Cissokho yàlla barkeel li mu seede yëpp ci ñun loolu la demee loolu la am ndax bañuy tuut tànk la ni la nekkoon fii waaye ñoo ko magoon nag Thiatou Ousmane nga daan dégg mu daan dem Malika sax programme ba fa am Thiatou Ousmane ngay dégg bu ñëwee wala su borom yi sa caat bi jaar na fi waaye loolu lépp ak mbaaxam la ak oyofam mu yaroo ci nag ba gis Cheikh Ibrahima moo tax suma moom am na ñetti tur Mouhamed Cissokho ak Mouhamed Dabakh waaw ak Oustaz Ndiaye de kon moom bëri lay tur kon yàlla barkeel tur yooyu mu nekk borom xam-xam ak Thiatou Ousmane di ñeent kon yàlla barkeel xam-xam bi lépp lu mu ci tagg yooyu ak ci géew bi yàlla ci yàlla defal gannaaw la du nuyu ci sama rakk yi ndax yàlla dafa maa defal loo xamante ni maanaam bëriwul wala yombul boo doon ci sant yàlla nga am say rakk ñu topp la bokk ci liggéey di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loo xamante ni bëriwul ñu ko am yàlla def ma nag samay rakk yii ñoo bokk benn bàyyi léegi wax ci bàyyi sax wax benn lay ñoo ko bokk ndax daanaka waali mooy man
maay moom Moodu mooy Waly Waly moom Assane Ndiaye mii mooy man maay moom ak ñoom démb ñi ñëpp kon loolu yaakaar naa ne sant yàlla la te jafe na lool ak yéen yi gis ñu ànd ñëpp boo xoolee bokkuñu dara dañoo dox daje waaye boo xoolee famille Imam Omar yàlla daf leen defal loolu kon yàlla lafal ñu cat yàlla bu baax lay njaayaan daanaka ñëpp njaay la de yàlla doolu jàmm kontaan nañ bu baax ñu ngi nuyu tamit suñu way juru jigéen ne ci biir muy soxna Mbayam Manga ak soxna Ndeye Faye la ko yàlla dëgëral lépp ak suñu soxna si nekk yëpp di ñaanal suñu way juru Alxaaji Imam Omar yàlla yeesa lii lépp moom la tey bu demee ba mel nii moom la ndax bu ci tegul woon tànkam xar ci tànk tubéyam kon ñu dul agsi fii waaye xale ak doom dafa neex a bëgg ba lu mu bëgg da nga ko ciy fekk si waaye bés boo ko ci fekk see rek mooy fekk si sa mosi bi wallaahi yow xoolal li nga bëgg bul xool li sa doom bëgg kon ñun bu nekkee ay xale nekk ci keroog keppaaram mu orienté ñu ba ñuy tagg yonent bi kon loolu sant yàlla la te bu matti sama rakk yi topp ma ba ma formé leen ci tagg yonent bi loolu tamit sant yàlla la mu dàkkul ñu lool nag tagg yonent yàlla dolli jàmm baax a baax kontaan nañ baax Cheikh Demba Ndiaye macha allah yàlla defal la jàmm amiin def la mag amiin yaa rabbi mag mu am l'islam amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi alamin jërëjëf Serigne Ousmane macha allah taala kon mbokk yi nga xamante ne yéenay safoo di seetaan Infoline TV lii lañ leen indiloon tabaarakallaahu ci guddi laylatul xadr ñu àndoon seeg sang yu tedd yi nga xamante ne tabaarakallaahu macha allah taala loolu lañ leen indiloon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu